wa seigne jabs Macky Sall dafa waruna ñew kenn gisuko kenn degg ko legui lan ngay lancer message ci lool wa mom de ñew di morona ñew ta far muju ko fom waaw xamna ni yalla dako dimbali dako dimbal ndax bu ñewon fi ay lancer xam nga lancer lan barke cheikh amadou bamba khadim rufou man de yene ji mamone jël lancer def ci polom waaw polom ko fek Ah, ko ci bob yam ci da yak rew mi ah mais Macky Sall nan la yak rew mi waaw manam lepp lu tardé Sénégal ci troxal ci lepp ay bor yu bari gis nga ñun baykat yi lama la waxon la ñun baykat yi bo gisé mënu ñu am finance ba tay tok di patienté gey da mëna xër xër di xaar monsieur Ousmane Sonko gey da xër la gi def par exemple Serigne Diabaye Fay ndaysan waaw ñu genn nañu ci ku sel gi yak gu ko yak Macky Sall yak rew mi moko waral ki nak demal demal yaangi deg yagga am ay yeen yu rafet ci president Ousmane Sonko ak president Bassirou Diomaye Diakhar Faye liberateur mo ñu leen di ñaanal election yi jëm nak 150 députés ñun mom lañ leen di ñaanal massivement 150 waxuma lay 99 wala 150 députés lañ leen di ñaanal ci assemblée bi dañuy revenir ci Macky Sall manam yow lan nga waral lan mo tax nga ni Macky Sall bu ñëw l'aspect nga koy jëlal manam xam nga li nane koti koti yoll yoll waaw manam man dama bëgg buñu amé majorité assemblée nationale bu ko défé nak Ousmane Sonko dem fekk dëkk bam ni nane ko koti koti yoll yoll koti koti yoll yoll andil ñu ko ba ci dëkk bi légui ñu ñëw ci gey gey ah ngor si da néna ni dañoo yeb da yeb ñëw bi wallahi la jim légui yow ab xéer nga ab xéer nga ko sama bay fall bi waxé rek Macky Sall wallahi la jim xamna li tax ñëw xolal li luma yor ni xeer li aw xeer la de wallahi bu ma rombon campagne moy ñaar duñu yek ñet duñu yek limay ñaan rek man mako may rek man Macky Sall Macky Sall dañu troxal ban trox ban trox tot ban trox tot Macky Sall dañu ray mam xam nga ray nit ki te mam ray ko te sulu ko mom lañu Macky Sall defo legi ban message ngay lancer Macky Sall Macky Sall luma koy lancer moy moy diko wax ben affaire man sax man ci bu serigne jumaay mi lay wax Macky Sall fu mën di nek nañu rendre compte na ñeu rendre compte nan ko indi fi ci rim rendre compte parce que dafa def noné wéng wéng ngar ci mais nak Macky Sall da fay baye ay bor yu bari de ay 900 000 ak loolu ma koy dégg loolu tax nak nga wara ñeu rendre compte waaw képp ko bokkon appel nan la téy nga rendre compte limay ñaan moy ndaw yi lay xam ndaw yi bu len dof nek li nit moy deug Ousmane Sonko doon ko fal bu be Macky ba fi mo wara dess ensemble ci Sonko ak Diomaye nan len genn ñun ñepp na len genn tak ba deugar new say and no ñeu jox ensemble bu yor waaw loolu deug de nan ko jox ensemble la ñepp woté te ñepp genn woté bu leen fi nek bo jëm bo jëm bu mu jaar yi ndoy maccat yi maccat sax lañ ni woyé moy moy ñi ci dess ak ñoñu ay maccat sax lañ ni woyé ñoy bu leen faalé bu leen li dama né di ci profiter man lima war dana ko def dana war lima war dana juk campagne and kep ko ma wara na seigne cheikh touré ma ngi di touba maké balla ñu ngi sa ginnaw tay ñu ngi sa ginnaw ëlëk may fam wa seigne cheikh touré ba ci dem rek la mu gi ma kërëm bi ñu ñëwé ba mu na no gënna la gis waye lol mom nang ko xam ndax yow yaay député poste ba paré dekk Touba dekk Ndindi Seigne Fallou kon liñ lay wax rek moy ndam li ñu lay ñaanal wa balla bur na ñu mbacké balla yow dang ko am lay la ci kon dal man ñi ngi lay ñu la koy yëgal sama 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 sëriñ ñoo xéer lim wax lu wër kenn la wax majorité assemblée seen cheikh choro lu maam rek da koy yello ndax dafa yag son waay lu dun sëriñ ñam rek yag yag lo doon talibé rek yag yag da nga doon sëriñ waay di wax ne rek ben affaire lay waxat limay waxat du c'est très important limay gëna soñ di wax ndaw ñi bu nak ci ba fi di fi yaax dus moy deug de ñoko deug de waaw yeen ndaw ñi mom na ngeen nekk ci VE patient votre correspondant est en communication votre correspondant monsieur Ousmane Sonko et votre président de la république président Bassirou Diomaye Diakhar Faye communication ñi communiquer moy économique réew mi suñ communiquer ak mom mané ko té da lañ leen ko jox bu leen kenn yakam ci lool kon su boba ndaw ñi sa duñ soxla ay dem ci programme yoy nonu ba duñu nam dara kon Sénégal dina neex autour de l'eau bi waaw ak autour de l'eau bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tek waaw monsieur Ousmane Sonko taxaw nga xamni képp ko xam ruron nga alal lu réew mi mu ne la kamone kamone ñewal genn ko dama ne man limay gëna wax bu gëna toñjat nit ñi di wax ne bëgguma nak mbojjo mbojjo yi mbojjo mbojjo yow sérel nga yow nopil bëgguma mbojjo mbojjo yi réew mi mom xamoo dara nan moy tu waxi mbojjo mbojjo yi waaw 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 baax na après na kam nit fukki son rek nan ko delo wat ci moy mbojjo gor ñoo ko gissal jërëjëf ak sama gaay ka fa sa ñu mënu ko wax